Real Madrid dal dinay jël revanche am ci kanamu Athletic Bilbao tey jilee gannaaw bi mu ko dóoree benn bal ci dara mu aji woon ci Liga. Bilbao dafa dooroon Real ca aller ba ci li nga xam ne mooy championnat tey jii ñu doon jouer retour bi Real recevoir ko match bi metti woon lool bit sax yéex a am waaye nag ñu dal di jouer lu rëy dal di jël li nga xam ne mooy victoire ba ci kanamu Athletic Bilbao benn bal ci dara. Federico Valverde mooy ki nga xam ne moo dugal bal ba ci 93e minute maanaam dawal nañu li nga xam ne mooy 90 minutes te bit amul ca match boobule donte ne nag fansu Real Madrid tey jii gis nañu li nga xam ne mooy équipe bu ñu gëj a gis maanaam Real Madrid boo xam ne dafa dominer ballon bi li nga xam ne mooy 90 minutes yépp lu toll ci 74 jàpp 75% ci ballon bi ñu dal di koy téye waaye nag dal di def li nga xam ne mooy 22 ci ay tir muy loo xam ne dafa tëwoon équipe boobu di Real Madrid muy créer ay occasion waaye gis kang yi ñaar fukki bal ak ñaar dóor nañ ko mu jëm ci kangu Athletic Bilbao waaye nag ñu dal di ciy cadré lu toll ci 7 maanaam juróom-ñaar ci ay bal yoo xam ne mënoon a dugg waaye nag Unai Simon dal di ciy jàpp lu takku ci yooyu jamono ki nga xam ne nag mooy Courtois bi doon góolul équipe boobu di Real Madrid dal dinay taxaw match ba mu jeex benn bal képp la jot a jàpp ndax kat gisul li nga xam ne mooy ay bal yu mu téye ndax sëpp goo xam ne ñi di waa Real sëppoon nañu ko Athletic Bilbao joué nañu 90 minutes 3 ballon la ñu am yoo xam ne dal nañu koy dóor mu jëm ci kangu Real Madrid yi benn lañ ci jot a cadré ñoom waa Athletic Bilbao 26% képp la ñu jot a am ci li nga xam ne mooy possession loolu di wane rek dëgg-dëgg tey ji ñooñu di Real dañuy wane ne gaynde mer la fanaanoo gannaaw défaite bi ñu amoon contre Arsenal mu mel ni digéré wuñu ko ndax tey ji joueur li ñu doon def boole wuñ ci ak lenn caaxaan olof nag danay wax ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala waaye nag tey ji mel na ni kat waxambaane wi changé naw doxin muy ñii di Real Madrid ci kanam Athletic Bilbao ndax tey jile donte ne benn bal ci dara la ñu jot a am ci victoire itam mel na ni performance ba ñu jot a wane dal dinay doy li nga xam ne mooy ñooñu di fans yi loolu di wane rek li nga xam ne mooy final bi war a dox seen diggante ak Barcelone mel na ni ñoom bëgg nañ ko jox ful ak fayda ndax Barça équipe la boo xam ne kat atum ren bile moom mel na ni sonal na Real Madrid ñaari yoon yu ñu jot a daje yëpp score bu 10 la koy dal di jox jamono bii nag mu ngi tëkku di ko xaar ci final bi nga xam ne war na xew la 26 di xool fi léegi booba ana yan tànk la ñii di Real Madrid war a duggee ci final boobule match boobu ñu doon amal tey ji nag wax nañ leen Federico Valverde moo leen jox ndam ci 93e minute muy bal boo xam ne dama ko dóor rek dama ko dugalee dal dina jaaxal ñu bari ndax Valverde kat gis nañu ne bu ñu waxul ak moom kat wala ñu jàpp ko di nga maam dëj ko bërëb dina mos a dóor bal mu dal di dal ci ab joueur ñu dal ko yenu yóbbu hôpital ndax kat bal yi mu doon dër tey jilee wala jaaxal na ñu bari waaye nag benn moo ci jot a dugg waaye nag ñu gis ne kat bit boobule day moo dal di jox équipe boobu de Real Madrid ndam li nga xam ne yitte woon nañu ko ndax bu ñu ñàkkoon match ba tey jilee juróom benn poñ ñii di waa Barcelone danañ ko dal di fanaanoo dina yombal lool ñu dal di yenu li nga xam ne mooy loolu di championnat bi nga xam ne ay bis rek ci des ki nga xam ne nag mooy Kylian Mbappé boobu nga xam ne wax nañ ne dañ koo suspendre bokkul woon ca match ba tey ji mu ngi woon ca kaw di seetaan li nga xam ne mooy match bi mu ngi woon ci stade ba waaye nag day ñu gis ne fans yi dañu ko doon yooxoo gannaaw bi nga xamee ne wane nañ ko kat ci li nga xam ne mooy écran bu mag bi mu mel ni kat ñu bari dañ koo mere ba tey mu jaaxal ma lool ana lan moo waral ba kooku di Mbappé ñu daal di koy mere gannaaw bi nga xam ne ñooñu di Real Madrid sàgg nañu ba ñu éliminer leen ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions ñu bëgg yàq kooku nga xam ne mooy seen meilleur buteur di Kylian Mbappé mu mel ni ñëpp bu ñu defoon ni moom tey ji la jàpp naa ne ñii di waa Real Madrid dinañu bokk xëy na ci demi-finale yooyu bu set baay rëy bee nag olof nee na amul fenn kon Mbappé la mu jotoon wane ci li nga xam ne mooy match weesu xëy na ay naataangoom ñoom itam ba mu doxalee ñoom ñoo waroon dox en tout cas mel na ni ñu bëree bëri ba tey ji lañ ko gën a mere ba tax ñu ko doon yooxoo tey ji donte ne joué woon ci match bu ESPN FC dal di defaat beneen jàngat ci Mbappé mu ne kat Real Madrid atum ren bi la day gis nañu ne maanaam match yi nga xam ne joué nañu ko tam Mbappé bokkul ci maanaam dooruñu ko ci benn maanaam ba tey ji mel ne dañu ngi bëgg a tëqal kooku di Kylian Mbappé nee na Real Madrid daal joué nañu li nga xam ne mooy 5 match yoo xamante ni Mbappé bokkul ca ñetti victoire lañ ci am ak ñaari match nul waaye jëluñ ca benn défaite kon mu mel ni équipe bi défensivement mel na ni dafay des bu dee Mbappé xëy na moo ngi ci terrain bi mën na nekk itam muy système bi nga xam ne coach bi mu ngi koy footballé ndax tey jii même bu fa Mbappé nekkoon itam ak système bii mu football xëy na war na mën a dégg maam bañ a jël ay bit waaye daal ñu gis ne kat loolu nekk na loo xam ne bëgg nañu ko cay tëqal beneen yoon muy loo xam ne man mii gisuma ko xam naa ne loo ci mën a jàngat daal ñooñu Real ba tey jile seen défaite boobu war nañu ko mën a fàtte ndax kat yàgg nañu am yi ndam di gagné ay trophée kon tey ji jàpp naa ne bu ñu mel wanee ginnaaw dem ci ñeneen nañu muñ rek liggéeyaat te dellu si waat jàpp naa loolu mooy wax kon jamono bi lenn rek desa ñooñu di waa Real Madrid mooy li nga xam ne mooy championnat bi nga xam ne 4 points la ñu nekk ca gannaaw ñooñu di Barcelone ak li nga xam ne mooy coupe du roi bi nga xam ne war nañ ko xëccoo ci bés yi lée waaye ñu xool ba xam ana yan tànk lañ cey duggee comme ni la ko waxee match boobu filee ki bés yu néew lay doon Liverpool tey jii doon na football dal di am ndam loo xamante ni la ma ko yóbbee mooy 2 points képp a dox digganteem ak trophée ba maanaam Liverpool tey jii bu fekkente ne am na ndam ci kanamu Leicester City bu amaatee victoire dafay dal di nekk champion d'Angleterre muy loo xam ne gëj na koo am Sadio Mané ko joxoon Liverpool li muy gagné championnat bi dafa soree lool ñu mel ni daal coow li muy bari ci Ligue des Champions ba la mais Angleterre moo mel na ni daal bari lewu fa coupe yu soree lay am maanaam ay trophée championnat daal dafa xaw a sori li mu koy am waaye tey ji ndam li ñu am seen diggante ak Leicester City xawoon na cete ndax match bi métti woon na lool ci ñoom ka leen jox ndam nag mooy kii di Trent Alexander-Arnold bi nga xam ne ñu bari dañu ko mere ci fans Liverpool yi jàpp ne kat daf leen a bëgg a woor gannaaw bi mu leen joxe Ligue des Champions jox leen li nga xam ne mooy championnat jox
leen ay trophée yu takku tey jii nag contrat bay jeex si ba tey jii mu mel ni déggoo amagul digganteem ak club ba ñu jàpp ne xëy na ñooñu di Real dañ koo topp te mu mel ni sax xëy na juboo mën na am seen diggante tax ñu bari daal di ko ciy mere tey jii moom moo leen daal di jox ndam te ba mu dugalee it wane na loo xam ne dafay wane dëgg-dëgg moom tey jii la gën a bëgg club boobu di Liverpool si mbimbum ma la daal di jël daal di risque carton ba yoonam nekku ci muy loo xam ne sax bi match bi jeexee ki nga xamante ni moom la ñuy wax Arne Slot daal dina koy défendre di wax ne de moom daf koy jaaxal moom Arne Slot bi coach Liverpool bi nee na jaaxal na ko lool de bu ñenn ci fans yi di am li nga xam ne mooy sikk sàkk ci ki nga xam ne mooy Alexander Arnold bëgg-bëggam ak yéene bi mu am ci club bi muy loolu da koy jaaxal ndax at yu bëree bëri la ko gis muy rey boppam di jox ndam équipe boobu di Liverpool mu ne du tey jii rek xanaa tey jii kay da cee mujj ndax moo leen sauvé ci ndam loolu nga xam ne yitte woon nañu ko ngir ñu mën a teel a jot ci li nga xam ne mooy championnat bi kon coach ba moom àndul ci gis-gis boobu nga xam ne fans yu bëri am nañu ko voilà football nag foog nga professionnel ndax kat bu ñu seetloo Liverpool nag équipe la boo xam ne yàgg na fii defi jaloore waaye nañu xam ne joueur yooyu nekk fa di toj itam képp koo xam ne jamono bi yaa ngi ci Liverpool dégg daali ñi ci ëpp ci ñoom ci yeneen i club la ñu leen jëlee woon ndax buñ leen taxawee woon noonu ñoom dinañ jot ci ñoom jàpp naa ne sax juboo mën na am fileeg saison bi di jeex ndax ba tey jii nga xamante ne mooy Alexander Arnold mën na yokk contrat ak Liverpool ndax signé gul ba tey jii ak équipe boobu di Real Madrid déggoo képp la ñuy wax ne am na seen biir Salah yàggul dara signé na contrat bu yees naka noonu kooku ñuy wax Van Dijk kon ki xamante ne mooy Alexander Arnold xëy na mën na ca topp te tey jii nag li nga xam ne moom la jot a wane ci kanamu supporter ñenn ñi xëy na dinañu dégg maam féexal seen xol xam ne kat li nga xamante ne mooy mbir mi kat ñuy laam-laamee di bëgg-bëgg ki nga xam ne mooy Alexander Arnold ci club boobule xëy na juub nañ ca ndax kat bi nga xam ne dugal na ko tey ji rëy na lool ci moom te nag comme ni mu leen ko waxee tey ji la benn victoire képp moo tee Liverpool dal di dégg daali maanaam nekk champion foofu la ca Angleterre